maanaam Sénégal il faut nga nekk sàcc pour ñu màggal la faut nga nekk doomu xaram pour ñu màggal la mais boo baaxee dañ lay suul te dañuy fexe nuñ suulee nuñ la suulee nuñ la yàqalee loolu mooy Sénégal njaay boo baaxee dañ lay def noonu bugguñu ko baax réew mi lañ bugg chaque jour mu mel nii nekk réew doomu xaram réew bu baaxut réew bu toroxtànge réew boo xam ni du réewu dara buñ demee presse bi sax respecté wuñ leen parce que presse corrompu la buñ demee bay yónni CEDEAO benn journaliste pour mu couvrir événement bi lu day ni CEDEAO kan lañ yónni ñaaxarañ le sénateur ñaaxarañ lañ yóbbu ñaaxarañ moo ànd ak benn député n'est-ce pas Cissé Lo dugg ci avion yi ci milliards sénégalais yi ay xaalisu sénégalais yi lu day ni CEDEAO conférence CEDEAO ñu yóbbu ñaaxarañ Lo benn journaliste yóbbuñ ko ñaaxarañ Lo mu yore snabam ànd ak Cissé Lo dem pour couvrir événement CEDEAO ñaaxarañ kon loolu day wane encore symbole de la médiocrité bu am Sénégal moo tax man la Sénégal foog nga bon pour ñu màggal la boo baaxee dañ lay suul donc foofu rek gouvernement bi saaga na ndey képp ku nekk ci presse bi képp ku génnee sesti képp ku jàng saaga nañ la wan leen ni doo leen nitu dara comme vous êtes des corrompus patron de presse ay sont des corrompus man maa leen di jox aide à la presse loo leen lekk loo leen naan man amu leen lu ngeen may wax ku ñuy diri doota am fu sa ndong dal te ku la abali bët nga xool fa ka neex loolu bu ñu demee ba nga xam ni tey jii journalistes yooyu dañuy tàllal pour ñu jox leen lu ñu lekk ak lu ñu naan donc ñooñu kenn du leen respecté moo tax ñu jël ñaaxarañ yóbbu ko ci conférence CEDEAO mu war ko couvrir te xamul luy journalisme léegi bu mu desee ba aide à la presse ñu jox Mame Ngor Diazaka moom tamit moom mu war a bénéficier wu réew mu mel noonu nan ngeen ko mën a woowee moo tax merci à Trump mu ne l'Afrique est vraiment un continent de merde mais aussi waroon na ci mën a yokk le Sénégal est vraiment un pays de merde extra bordel de merde moom xam naa xamul sax Sénégal moo mu ne l'Afrique est vraiment un continent de merde mais dama ci yokk et Trump war nga mën a yokk ni vraiment le Sénégal xam naa xamoo ko mais ma jàppale la ci est vraiment un pays de bordel de merde le Sénégal mérité wul sax existence am dëkk bu demee noonu du dëkk boo xam ne jar na sonn moo tax looy def da nga koy def te yàlla tax donc comme ni ma ko waxee lépp multinationales yi jël nañ ko seen eau aussi tubaab yee ko moom buñ bëggoon posone réew mi moom yomb na dañ fay def poson rek ñëpp naan dee ñëpp dee donc ndox mi sax mainmise la accaparé nañ les ressources mainmise ci suñu ressources énergétiques naturelles suñuy ressources minières lépp tubaab yee ko moom waaye mooy ma la laaj lañ leen Sénégalais yi waaw monument Faidherbe ba kañ ngeen décidé ñu daane ko monument Faidherbe ak Faidherbe lu mu def suñu maam ak Faidherbe surtout waa ma ñaan waa murid yi mooy yéen laa ñaan li murid yi gaa yi xër yi mais sëriñ bi jarul leen tey jii ngeen mën a taxaw pour def ko rek ci barke sëñ bi rayante pour daane monument Faidherbe ci laay gëm seen ngëm-ngëm quoi ci laay doo ko fonk seen ngëm-ngëm xam ni yéen sëñ bi jaral na leen ko monument Faidherbe moom ca catu pont bi di pont wu Faidherbe ak la fa Bamba def ca Ndar bureau ba ca Ndar la fa Bamba def la leen Bamba tontu ñoom nasaraan yi Faidherbe mii ak i mbokkam kañ ngeen di laver la front pont bu gën a rëy ci Sénégal Faidherbe lañ ko tuddee ki jàppoon say maam ki toroxaloon say maam ki tëddee woon say jigéen moom ak gàngooram ki jëfee lu bon ci réew mi doo dem mukk gis ab nit wala nga gis ay France wala nga gis ay comment dirais-je Israël wala nga gis yeneen dëkk yi baax yi ñu xool benn ku leen doon toroxal ak rey seen maam ak dugal leen ci ay kii di leen lakk ak di leen tëddee di leen ñu tuddee ko dara waaye maa leen ñaan yéen sama mbokk murid yi kañ lañuy jóg nag moom daane pont Faidherbe une bonne fois pour mu wane ni on est libre
kañ la ñuy jóg xeex pour jële fi ay rue Jules Ferry bu dee xam ngeen lu Jules Ferry def ci suñu réew esclavagiste yi kañ à la place de l'Europe à Gorée biir Gorée la place de l'Europe kañ ngeen di jóg loolu moom sénégalais laa wax man Faidherbe bi moom dama ko baaxee pour murid yi pour ñu jéem ci def ab pexe monument Faidherbe loolu moom mission murid yi la xam nga ban mission moo gën a loyal mais bii moom dafa loyal murid yi la parce que lu tax ma jox ko murid mooy la Bamba liggéey ca bureau ba ca Ndar dëgg ya Bamba jibal ca bureau ba ca Ndar ca nasaraan ba keroog la dégg lu mës a dégg tey sëtam yi ñoo seetaan nasaraan ya yu ñuul yi surtout Faidherbe yu ñuul yi samp fa monument Faidherbe ya digg Ndar ba léegi Ndar mi ngi ci loxo nasaraan yi jël pont ba tuddee ko Faidherbe sama mbokk murid yi kañ ngeen di liggéey lijjanti lii pont ba daanu wala pont ba ñu tuddee ko leneen ñu daane déjà monument Faidherbe bi buñ jógee ci loolu jox leen ultimatum ne pont bi nañ ko changé nu mu gën a gaawee tur bi jëlee ko ci Faidherbe pont Bamba la war a tudd pont bi sëñ Bamba la war a tudd sëñ Bamba la war a tudd monument ba ñu daane ko ak xërëm la rawatina nag ñu tuddee ko Faidherbe ak lem def foofu lem def ci barab boobu dara baaxu ci xeex tur yi lu mel ne ay Jules Ferry esclavagiste yi jële fi place de l'Europe à Gorée kañ ngeen jóg ci pour loolu pour am seen indépendance kañ ngeen di jóg wala loolu man ngeen di xaar wala loolu Guy Marius Sagna ngeen di xaar wala Ousmane Sonko ngeen di xaar pour mu ñëw jël nguur gi pour mën a def loolu lan la ñuy xaar amuñu fulla de xaaruñu dara parce que dañ ñàkk fulla quoi dañ ñàkk fayda quoi ay tàppet lañ quoi dañu ragal bëgguñu suñu indépendance bëgguñu suñu souverainisme bëgguñu suñu jàmm chaque jour dañoo bëgg a yeewu di gis lu ñuy saaga chaque jour rek ci fuñ dox gis ko fa dajeeg moom ci ay signes ci ay monuments ci ay tours chaque jour ñu saaga chaque jour ñu rappelé ñu vous êtes des esclaves nous portons des chaînes que nous ne voyons plus bien que nous sommes des esclaves mais on nous appelle des hommes libres donc dafay mel ni ñoom ba léegi ñu ngi ñuy rappelé ni saa yoo leen yeewoo rek jàkkaarloog Faidherbe jàkkaarloog pont Faidherbe di dem ay rue Jules Ferry di dem ay place de l'Europe jàpp leen ni vous êtes toujours des esclaves dangeen ko xamul rek le néolibéralisme le néocolonialisme mi ngi fi ba léegi donc loolu la ñu tubaab bi di xamal saa su ne moo tax Sénégal saa yoo yeewoo gis ni esclave nga saa yoo yeewoo dajeeg signe saa yoo yeewoo gis monument esclavagiste gis signe esclave gis tour esclave bu lay wane ni bul fàtte de tu n'es pas encore affranchi dañ laa bàyyi nii rek tekkil la say chaîne parce que chaîne yi dafa yàgg ak yow dañ la ko tekkil nii rek bàyyi la ngay dox di dem mais tu restes parce que say commerce ak say lépp multinational yee ko moom sa lépp multinational yee ko moom même sa ndox ñun ñoo ko moom donc yarul waaw